salaamaaleykum man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah. mu ne tël Gambie jàkkaarloog moom dina xam ne golo du kañe de. yow xamoon ne Ndione simb gaynde la dama lay laaj rek yow xamoon ne Ndione simb na ba léegi da koy def déet xaw ma di jaar na ci di. man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma. man xam nga lan laa xalaat ñu bëree ba pare mu ñëw faama. salaamaaleykum mbokk Sénégal salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV ginnaaw bi ñu leen ñëw di leen ziar rek di am mbégte contentement daan yéen saa su ne si ay programme Lutte TV tey nag ñu ngi waat fii rek ci Guédiawaye seet si fii ba ko xamante ni tey mu ngi bëgg a yàgg si làmb ji mu ngi si làmb ji di si boy waaram ndaw la du mag loolu nag waaye mu ngi ci làmb ji yore écurie nekk coach nekk fa ak ay naataango entraîneur am waaye nekk fa ak ay doomu mbërëm ay jarbaatu mbërëm ay rakki mbërëm ne si làmb ji nag Mame Less ko xam boo ko gisee sax avant dara ay bëñam ngay njëkk a gis muy ko baax koo yof tey Lutte TV seet ko fas yéene si moom waxtaan bu yaatu si làmb si écurie am waaye tamit si làmb daal en général duñ def dara rek lu dul nuyu ko dalal ko bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV coach wala Mame Less maa ngi lay nuyu. loo ci wax baax na auzu billaahi mina seytaani rajiim maa ngi leen di fay aussi di leen gërëm tout le temps ci déplacement bi ngeen déplacé comme ni ma koy waxee rek Guédiawaye sori na aussi di nuyu sumay frère sumay rakk sumay mag Cheikh suma rakk depuis Allemagne Laye Diop depuis Toulon Pape depuis la Beaucaire Jean-Claude depuis les Moreaux comme ni ñu koy defee xam nga comme ñoom lu xew lu mel nii chaque fois dañ may suivre bu ci dara dëngee ñu jubbanti waaw di jaale aussi Bada Jonn mi nga xam ne yaayam wàññeeku na ñu koy saraxal àjjuma waaw suma xarit bi wàññeeku woon aussi te ngeen yëgoon ko Modou Lo nga xam ne fans club Modou Lo la tuddee boppam Modou Lo waa Grenade yëpp xam ko waaw ñoom Maas ña fa nekk ñoom Cheikh Diop ña fa nekk ak képp koo xam ne yaa ngi Grenade sonnoon ci mbir mi ba fexee koor bi yegg si Dakar man Mame Less maa ngi lay sant baax di la gërëm waaw di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu waa ANELS association nationale des entraîneurs du Sénégal di nuyu Pa Saliou Sagne ndax mënuma toog fii santuma ko moom ndax sama école tout le temps mag la waaye ngoon ba ngoon fa lay yendu di nuyu waa Parcelles mbooloo gu yëpp di leen nuyu aussi di nuyu ñëpp ñoo xam ne ñu ngi liggéey Lutte TV di leen sant di leen gërëm. nga nekk entraîneur liggéeyu entraîneur sax avant dara naka lay demee entraîneur parce que des fois mbëri rek la ñuy gis mais du ñu gis entraîneurs yi des fois mbëri rek la ñuy critiquer du ñu critiquer entraîneur yi waaye des fois mbëri la ñuy féliciter waaye du ñu féliciter entraîneur yi liggéeyu entraîneur ci écurie. metti na méttiwul metti na ku dëkk fu sori méttiwul ku dëkk ci même koñ ak écurie bi fi mu nekk mais man je me dis tout le temps que Guédiawaye laay déplacé woo di ñëw tout le temps di entraîner waa Parcelles te yàgg na ku ànd ak Garga ba muy bëre mbapat ba léegi te yaa ngi jóge Guédiawaye chaque instant ku xool loolu xam ne yàgg na donc metti na benn côté ndax bu mbër mi daanee ñu ci bari dañ la gërëm des fois bu mbër mi daanoo ñu ci bari xippi ko entraîneur bi xarab entraîneur bi donc métier boo xam ne yow yaa opté nekk un entraîneur comme ni mbër mi opté nekk mbër donc nag muy ñun ñaar loo xam dañ ko war a bokk mais mbëri des fois connexion bi war a am diggante yow ñoom ak entraîneur bi des fois day xaw a difficile parce que comme li ma la wax da nga yar mbër ba mu nekk à 40 kilos di ko toppatoo bu ñëwee ne la coach lu ñuy def coach lan lañ war a liggéey nga koy toppatoo di ko sàmm di ko protéger ba mu dégg daal ba nekk mag nekk kilifa yaa ngi dégg nekk un champion aussi yaa ngi dégg daanaka da lay bëgg a yilif yow te xam nga loolu aussi ce sera tellement difficile day metti lool mais nag dañuy dox ak ñoom di ànd ak ñoom di leen gunge ndax mën nañu am benn maturité bi mais mental ba ca war duñ ko am. jamono ji tey sa écurie Parcelles mbooloo naka ngeen hivernal bi naka ngeen hivernal ak mbër yi séance d'entraînement yeeg affaire yooyu. waaw man su may xale yàlla daf ma defal ma am opportunité tuuti ci ñoom ku mel ne Demba Diallo yabal naa ko mu dem Allemagne bi mu demee Allemagne dellusiwaat ma ne ko delluwaatal. mooy Timtimol wala. mooy Timtimol mooy Demba Diallo waaw Timtimol la léegi dem na Allemagne encore dellu na ñëwaat na Sénégal ñibbisi na parce que santuma leen pour ñu toog ndax képp ku dem yàlla ak làmba tax nga dem boo toogee di nga fa galeele boo xam ne dina metti ba nga xam ne pour nga am ay documents sax pour ñibbisiwaat Sénégal dana metti da ngay toog ba nit ñi dañ lay fàtte jekk sàgg seen la Sénégal da nga toog 10 ans wala 15 ans wala 20 ans yoo xam ne daanaka pour ngay am ay këyit léegi day yomb day du yomb. looloo tax man bu ma soxla nit ki dem di dikk nga xam ne foo ñaane ñu may la nga dem def fa sa 2 mois ñëwaat yaa ngi dégg yàlla mën na xam bu lëkkatee nga ñaan ñu may la 1 an wala 2 ans wala 10 ans yaa ngi dégg mais yaa ndaa ma nga États-Unis aussi ci liggéey bi
barki dem sax gis ngeen ko François Émile Gomis aussi dem na États-Unis liggéeyi. waaw donc yàlla may nañu opportunité ba ñoom ñi nga xam ne ñooy ponkal yi y compris Moussa Dioum mi nga xam ne moom it passeport mi ay visa am duñ ci jeex waaye moom it day toog ba caag ne la maa ngi génn bërëb sàngam maa ngi génn dem Canada wala maa ngi génn dem États-Unis wala maa ngi génn dem Espagne mais nag comme yaakaaraguñ combat ma ne ko génn bi ngay génn amul solo toogal tuuti ba ci kanam ba ñu yaakaar dara nga doog a génn. mais ñeneen ñi naka nga ne hivernal ak ñoom ku su mel ni Ëbbali ak yeneen boo yu fi des nekk ci écurie bi. Ëbbali xam nga comme saison bi mu tëjee moom daanaka ku ko gis xam nga ko yàgg ngaa tase moom ci bëre simple yi moom maanaam man ak moom finition rek la ñu nekk di dem saal léeg-léeg di làqu ci ruq di def finition ma ak moom ku ci mel ne far bu jar dafa am programme spécial comme xale la moo Paul Vieux Ibra Ngaabu sax amoon na combat bu ñu digtaloon grand combat boo xam ne ñu ngi ciy waxtaan mais dafa sotteegul mais kenn ku ne am nga programme boo xam ne ci hivernal bi moom ngay dox léegi le temps que ñu ubbi d'ici la semaine prochaine dinañ ubbi bu soobee yàlla waaw. bilan wu saison bi ngeen génn ñaata combat la ak ñaata victoire ngeen ci am. 7 combats lañ war a bëre dans les normes am ci 4 victoires 3 défaites waaw parce que ñun duñ jël n'importe quel combat ñi bëree daanaka Ibra Ngaabu borom top 5 xam nga ko donc François Émile Gomis bëri na ainsi de suite booy boka boo di lim duñ jeex maanaam ñi nga xam ne dañ ñooy ndey mbi ligi rek te nga xam ne ñoom lañ gën a favoriser ci école bi ñoo ñëpp kenn ku ñëpp bi nga ci bëree ci ponkali daan nga. ngay tàggat ay mbër nekk ak ay mbër tey pour yow yan critère la mbër war a am mën a am muy dundinam muy fréquentation nan la mbër war a mun a mel pour nekk champion. non mbër mu gëm boppam dëgg-dëgg dans les normes dafa war a respecter coach am benn am ak moom entente boo xam ne lépp luy dugg ko coach bi war a nekk à l'écoute ba pare nangoo coono ñu teg ko coono mu am récupération bu baax parce que xale boo nekkee xale sa doole di yokk sa masse di yokk war nga am dégg-dégg am communication parce que ki lay entraîné guddeeg bëccëg suba ngoon di def ay moyens pour ñëw ci école bi war nga am communication moom donc communication bi ñun yàlla def na ba peut-être bu dee am na ay rupture tuuti lay doon mais bu dee 100% peut-être 99 yëpp am nañ communication peut-être 1% yi moo ci nekk te loolu du mën a ñàkk ci écrit yaa ngi de kenn ku ne di nga favoriser sa bopp di nga def lu la neex pour sa bopp mais nag lu waay def boppam la koy def parce que daanaka yëgoo ak déggoo moo ñu war a boole moo ñu war a unir moo tax ñu ne écrit bi Parcelles mbooloo waaw. nga yor ay boy ku su mel ni Franc ak Ëbbali ni ñu ko waxee. mu mel ni Franc daaw bëri na waaye Ëbbali bëriwul daaw. jamono jii tey ñu war a bëri. pour ñoom ñan ñooy seen adversaire ku su mel ni Ëbbali moom laa njëkkee. waaw Ëbbali bëri nay adversaire Ëbbali boo ko joxee général Malika combat la te yàgg nañoo tase ci mbapat yi Ëbbali boo ko joxee Cobra bu Pikine mbooloo combat la donc am nay naataangoo nee naa la mbër muy dox fii Sénégal am nga juróomi adversaire yoo xam ne doo ci mën a ñàkk bañ a génn yaa ngi dégg donc ñoom ñaar dañoo nekk ay mbër yoo xam ne nit ñi bari balaa ñu leen jël dañ leen di sóoraale ndax seeni qualité ndax boo ne Ëbbali xam ne am nay qualité yow yàgg ngaa dem ci bëre simple Sénégal njaay wër këpp dem nga fa Bukaar donc man mi sax li ñuy tase ci bëre simple bariwul ndax léeg-léeg bu soree yenn sot du ma mën a dem mais ci sous région bi ci bari dem naa seetaani leen xool parce que il faut que ma leen di observer di xool seen i qualité di xool seen i défaut donc en concernant Franc xam nga nit ki boo génne ci benn dayo bi Sénégal njaay wërngal këpp xam ne dayo bi léegi mënatoo faa nekk war ngaa jéggi beneen dayo moom ci boppam moom mooy décider ñu mu war a bëreel parce que nit ku ko war a bañ ma dama ko gisul mais nag moom ay adversaire am moom mooy xool adversaire potentiel boo xam ne enragé na ko mu jël ko. dañu gis ci vidéo muy laaj Reug Reug te ko xam Franc xam ne instant Reug Reug da ko raw ci bëre dóor pour yow combat boobu jaadu na wala jaaduwul. non xam nga kenn ku ne sa objectif rek ngay demee kenn ku ne sa li da nekk sa kanam ak li nga xalaat rek ngay demee mais lu ne am na yoon xam nga Reug Reug bi mu ci tolloo dafa dem jëli Elton ñu ne kii dafa dof am na sañ-sañ ñu ne déetawaay mu ne jox leen ma Gris 2 mais ñu ne kii dafa dof wala lan donc moom am na sañ-sañ kenn ku ne nag yoon bi yàlla tracé ci yow yoon boobu nga war a jaar ba yegg fa nga war a yegg du lu ñuy forcer du destin bu ñuy forcer parce que tey boo ko waxoon Reug Reug mi ngi xool feneen. Reug Reug Bombardier lay laaj jamono. non mooy li ma la wax xam nga dañoo nekk ci combat suspense yoo xam ne dañ ko waroon a pelloo concernant combat yooyu. ci nouvelle génération bi ma gis nii ak mag ñi pour te dire la vérité noonu lañ war a pelloowee combat yi pour saison bi neex parce que xale yi ñoo ëpp léegi mag ñi public boo bëggee dégg-dégg parce que boo nee Reug Reug liy topp ci gannaawam bari na boo ko booleeg Bombardier combat la
ma wax la lu leer nag combat. nga jël Sa Thiès rek ko Balla Gaye jox ko Eumeu Sène combat la nga jël Boy Niang bu Pikine jox ko Balla Gaye combat la xam nga maanaam il faut que ñu pelloo combat yi parce que maanaam ñu panacé leen ba nga xam ne kenn dootu naan ay VIP rek VIP dañoo doyal ci VIP nit ñi koo wax mu wax la lool léegi nag combat yi da ngay jël nouvelle génération pelloo ko comme li ma wax nii Reug Reug Bombardier Sa Thiès Eumeu Sène Boy Niang Balla Gaye. guy gi de mu ngi laaj ñoom Gris Bordeaux wala Modou Lo. non xam nga Gris Bordeaux gis nga yàlla da koo teg nattu muy nit koo xam ne dafa waroon a génn ndax li ko écurie Fass yan li ko écurie Fass sas mais chaque fois ak qualité ak bëre bi muy bëre ak ni mu koy bëree yaa ngi dégg mais Gris Bordeaux ak Lac de Guiers 2 kooku combat dàqu man bu ma doon promoteur danaa ko tëgg. Gris Bordeaux ak Lac de Guiers 2. maa la ko wax Gris Bordeaux ak Lac de Guiers 2 kooku combat bu jëm déwén la boo xam ne bu rombee année bii déwén sax année bi dootu safe dootu neex. Gris 2 ak Elton tam ñu ngi naan jaadu na ñii naan jaaduwul ñii naan ñoragul. non pour man ñor na. Gris 2 Elton nee naa la ñaari mbaqus la waxoon naa la ko fi daaw fi ñu toog xam nga ñaari mbaqus bu ñu dajee day neex bu ñu nee runkum dajee ba jàppante foofu ngay gis bëri bi. kooku mooy combat bi di combat du siècle mooy xam nga lii problème mooy ñoom ñaar ñëpp Reug Reug leen boole parce que Reug Reug da leen a daan ñoom ñaar ñëpp donc bu ñu dajee kenn warta bañ sa morom. ñu bokk si tolloo carrière te yaakaar naa ne bu ñu bëree jaayante doole foog kele feeñ foog endurance feeñ foog bëre feeñ. dañoo tolloo corpulence tolloo dayo muy combat bu neex boo xam ne da nga koy dugal ci combat boo xam ne grand combat nga jël loolu def ko spécial muy combat Gris 2 ak Elton parce que combat bi wax nañ ko yaa boo xoolee 1 an avant ñu waxtaan ci combat Modou Lo bi kooku mbaqus la xam nga mbaqus nu muy mel loolu naar bi limas rek mu doon kumpa ngay dugal di taj loolu mooy combat bi mbaqus la maa la ko wax. waaw. léegi ñu ñëw ci ku si mel ni Eumeu Sène mi nga wax. ak Sa Thiès. mais est-ce que tamit Eumeu Sène nekkul ku xaw a dis si Sa Thiès. non xam nga nouvelle génération bii ma la wax nii. tant que pelloo wuñ combat yi xale yu ndaw yi ak ñun ñi nga xam ne dañoo bëgg làmb du ñu am satisfaction ci làmb parce que dañoo doyal ci mag ñi parce que Eumeu Sène en aucun cas bu bañee Sa Thiès comme ni ma la wax Balla Gaye bañ Boy Niang Eumeu Sène mennum Tapha Tine ko fi dese ku mu taseelul ci làmb te mi ngi ci pante bi Bombardier mi ngi ci pante bi donc il faut que nouvelle génération jóg nouvelle génération bi faaw ñu jóg donc pour ñu jóg il faut ngeen pelloo làmb ji neex xale yi dajeeg mag ñi ñii war a dem ñii toog ñii continuer maa la ko wax. mu am combat bu taxaw. Siteu Papa Sow. du combat jàng. Mame Less naka la gisee combat boobu. combat bu neex la. combat bu war a am ampleur la bu war a am dayo combat du ko dàq. ñoom ñaar kenn ku ne am nga qualité kenn ku ne war ngaa mën a bëre. bu ma ci waxee ni sax dañ yaakaar ne damay minimiser ñenn ñi wala mooy tuuteel kenn ki mais Papa Sow dayo bi mu am ci làmb. boo ko andi woon. fu mu jaar ci làmb normalement moom moo war a jiitu si ci néeg bu lëndëm bi ne ko kaay toog bu dee dégg nga li ma la wax. maanaam daal moo ko war a xaar. ci néeg bu lëndëm la dugg Papa dana dugg ba toog ne Siteu kaay toog ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la wan fi ngay toog. Papa Sow nag bu xoolee wala mu xullee wala mu xef ba Siteu daan ko bee boo na bàyyi làmb parce que làmb lañ wax nag làmb moom da ngay làmb daj soit nga daan wala ñu daan la mais qualité yi Papa Sow am ak qualité yi ma gis ci Siteu ak bëre bi nekk Siteu Papa Sow da ko ëpp expérience téeméeri junni yoon ci làmb te bu xefee ba Siteu daan ko Papa mën naa bàyyi làmb. nga andi Papa Sow la koy bëraloo ak Siteu nekk njool di dóor ba pare sut ko relance ba pare di dóor. non xam nga Papa Sow ndaamalu digg dóom la ndaamalu digg dóom donc Siteu dafa am élégant tuuti relance am jot na gis nga ko moog Jos da koo natt bu baax dóor. mais xam nga combat kele combat boo ko joxee fi ñu toll nii xam nga dóor ak jiwaloo mën na am te Papa gis nga ni mu defoon nees
làmb la nag mais bu ko daal bu man laa wax man en personne bu Papa Sow xoolee ba Siteu daan ko mën naa bàyyi làmb. mais yaakaaru ne Siteu am na qualité yu mën a daan Papa Sow. mën naa daan ku may Papa Sow mais li ci Papa Sow expérience bi ci Papa Sow bëre bi ci Papa Sow gën koo man di bëre yaramam man di bëre ñu doon xalaat Papa Sow ay Sa Thiès Papa Sow keneen nga dem jëli Siteu yaakaar ne moo gën a yomb di xool ba Siteu daan la bu la Siteu daanee nga bàyyi làmb. ma ñëw ci combat bi nga xamante ni tey moo di Boy Niang ak Balla Gaye 2 parce que Balla Gaye 2 pare na moom ni mu waxee maanaam pare na dàqul combat ak Boy Niang te Boy Niang jamono ji ku ko xam-xam ne dafa bëggoon a génne si combat ak Lac de Guiers ngir mën a laale ak Balla Gaye 2 combat boobu noonu tey mu nekk combat banlieue. xam nga dañuy dellu si waat fi ma la wax maanaam yéen ñii reporters yi ak ñun ñi animateurs yi ak ñun ñi entraîneurs yi day am combat yoo xam ne dañ koy bëgg muy yow muy keneen ak ki toog di seetaan voilà parce que loolooy doxal làmb ñoom ñan lañ fi fekkoon ñan lañ fi jëlee donc day toll benn génération boo xam ne ñoom kenn ku ne boo ci xoolee kii dese na 2 ans de carrière kii dese na 3 ans kii dese na 4 ans kii 5 ans donc bu ñu pelloo xale yu ndaw yi danañ boole xale yu ndaw yi ci VIP yi parce que nit ki aussi ci loo nekk da nga ciy yéene sa morom am jàmm. bu ñu génnee am relève sax am ñu fi des. léegi nag combat suspense la nee naa la Boy Niang ci suñu émission bu njëkk ba dafa sonaloon waa Guédiawaye yàlla def ba Lac de Guiers xaw koo freiné téye ko ndax ni mu ko waroon freiné sax peut-être freiné wu ko noonu ndax Boy Niang ko am jom la des na ndax Boy Niang wane na fullaam ci combat bi wane na faydaam wane na dayo combat bi ni mel donc am na sañ-sañ donc wan na ne Lac de Guiers mii comme mënumaa mën a wér naa yóotu ji Balla Gaye parce que nit ku ne ci àdduna dangay ñaan yàlla di avanti di yokk donc nag mi ngi entraîné nekk xale am na doole natt na boppam xam na ne war naa bëreeg Balla Gaye ku jël Pikine boole ko Guédiawaye arène nationale bi ku ñëwul 1 heure bee ba nga wuti foo toog maa la ko wax. combat derby lay doon de. amul derby. Modou Lo Ama Baldé. Balla Gaye ku ko xam ne der la ku ko xam ne du mbër muy may dara ku ko xam ne du moytu mbër muy ragal dara. ku ko jël moom am combat moom xaw ma kan lay doon nag. ñaan ak sañ-sañ bi mu am ba di ko jël am na fu mu teg combat bi waaye la may wax rek kenn du Balla de waaw kenn du moom. te it bu dee wax rek te dëgg yàlla rek tax man moom amu ku may faral ci mbër waaw spectacle bu neex laa bëgg bëre bu neex te li may wax tamit nëbbu ma ko. ñoom ñaar bu ñu dajee bëre bu neex dina. non parce que càppaacoli la ak taalibe boo xam ne dafa gëm li muy def maanaam taalibe la moom Balla day waaw ndigal lay jëfe moom bu ñëwee ndigal li ko sëñ bi jox lay jëfe moom toog waaw lu mu ci jëlee nga xam ne loolu la waaye Balla moom ndigal lay jëfe waaw. te ko bu mën bis la. salaamaaleykum man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah. mu ne tël Gamba jàkkaarloog moom dina xam ne golo du kañe de. yow xamoon ne Ndione Simbu gaynde la dama lay laaj rek yow xamoon ne Ndione Simbu na ba léegi da koy def ah déet xaw ma di jaar na ci di. man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma. man xam nga lan laa xalaat ñu bëree ba pare mu ñëw faama